ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo mais teguñu la fa ngir nga nekk fa sa bopp suñu seex nga baal ma ci sant bi ba mu àggale ndax ñun képp ku ne àndal dañuy bëgg fan lañ fa jooy àgg te ñu mënuñu fa àgg boo fa nekkee nga jooyal fu bañ àgg boo fa àggee te ne ko fa nga bañal comme président Ousmane Sonko ñuy bañale bu ñuy tëj muy bañ ñu dóor muy bañ man nag nëbbutu ba di leen jox rek 100% Pastef 100% Pastef ginnaaw bu loolu jàllee ba li ko booy nag maa ngi ziar seen waa jëm gi maa moom ñoo bokk gox bi militant affaire la mais nag comme li ma leen wax day soxla di ma woo may dem këram di ko jàppale ma soxla woo ko day ñëw mais nag ñëw ma leen moom laa àndal ànduma affaire tey ànduma affaire ëllëg point waaw ci leen bee ka ci leen bàyyi fal man bari waaw waaw Ousmane Sonko Sénégal Ousmane Sonko ñoo lank ñoo bañ pour jigéen borom Sénégal sant yi rek moo naqari waaye nag sa discours bi am na solo sa engagement am na solo kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax di leen gërëm di leen yëgal la léegi ñii ne Ousmane Sonko incha allahu rabbi àjjuma ci ngoon suba ci ngoon dañ koy teer indi yéen nag soxal nañu ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax bëgguñu lu ko laal bëgguñu lu ko jege kon na ngeen mobiliser wu yéen ñëpp ñu ñëw teer ko ñu ngi ko ko Mbàkke incha allahu rabbi kon ki ñu jox kàddu gi mooy soxna Fatma Mbodj si ñu fii jël kàddu gi may leen ko loxo bu baax waa na pare salaamaaleykum wa rahmatullah waa tam lañ ñenne ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ci turu Serigne Cheikh Thioro Mbacké coordonnateur Pastef Touba candidat investi ci liste départementale bu Mbacké ci élection législative yu jëm le 31 juillet ñu leen di nuyu ci turu responsable yi ci teew yëpp ñu leen di nuyu aussi ci turu jigéen ñi Pastef ñun ñëpp daal ñoo ngi kontaan te rafet bu jotaay bi waaye ma jaw fay ñoo ngi lay wax mention spéciale yow mi président bi di coordonnateur bu JPS sëñ Ablaye Diouf président club bi ñoo ngi lay nuyu ak mbooleem xale yi yëpp ñoo ngi leen di nuyu ak invité yi ak ñi fi teew yi ñëpp di la seedal nag suñu mbégte ci prestation bi nga xam ne def ngeen ko ci suñu kanam ci kanam xale yi tubaab fakal la ñu def prestation bu baax ngeen boole ci sensibilisation boo xam ne yéen a ngi ci wone am solo yi nga xamante ne yu mel ni am na ko solo mu mel ni ki arts martiaux ndax xam ma bokku ci te lii nga xam ne expérience la ci xale yi nga xam ne xam-xam la boo xam ne seen kaaraange la ñu ngi koy rafetlu di leen ci encouragé te ci encouragé parents yëpp ñu jàpp ci lii dugal ci njaboot gi. xam ngeen ne réew mi toll na foo xamante ne nii insécurité bi ñuy dund agression yi ngeen di gis ak lu mel ni sàcc geeg violence yi tax na lii di lu am solo ndax daa doon loo xam ne lépp luy nga xam ne dafay nit dimbali nit ki ba mu mën a am kaaraange ci boppam mën a am résistance ci boppam loolu am solo la kon ñu leen di sant di leen gërëm ci turu Serigne Cheikh Thioro Mbacké parrainage bi ngeen ko defal fii te mu nekk parrain seen bis bile bëgg na ci loolu waaye waa Pastef bëgg nañ ci loolu xanaa li ñu rëcc mooy guddee gi ak taw bi nag mbirum yàlla la guddee gi dafa fekk ne ñëpp soxla rek la waaye seen bés bi ñor na ko lool ñor na Pastef yëpp kon ñoo ngi leen di félicité bu baax di rafetlu li fa ñëw ci prestation di rafetlu kàddu yi fi jóg yëpp wax dëgg yàlla ñu ci seen ginnaaw te li ngeen waxtaan ci quartier bi ak li ngeen fi defal seen bopp ak seen association bi ñoo koy rafetlu loolu nag mooy li Ousmane Sonko wooy ñëpp muy le don de soi pour la patrie kenn ku ne bay tàmbalee ci sa wewu tànk loolu di lu am solo li ngeen wax itam yóbbantewaat ko ci sëñ Cheikh Thioro Mbacké muy candidat man mi may candidat dégg nañu ko ndax ñun candidat Yewwi Askan Wi candidat du peuple lañu xam nañu ne bu ñu demee assemblée nationale peuple ba lañ fa teewal
kon moo tax ñuy wër di taataanal doléance ci peuple bi ak li nga xam ne seen ak seen yelleef la ñu jot ko kon loolu incha allah rabbi lu ñu yóbbaale la ñoo ngi leen di santaat daal bu baax ci turu sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak ko parce que yëpp di santaat ma jaw ñoo ngi lay sant bu baax Omar Mbaye ak mboolem li ci teew yëpp tey asalaamaaleykum wa rahmatullah fekk nañu lool dañu tàccu leen ma fa la borom salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sakho nekkoon donc ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm baax lii nag tey jii nag damaa xawoon a génn mais lii nii ëppoon naa ko ren ndax maanaam sama xol seet na trop ba campagne bi tàmbalee ak léegi maa ngi door a dem foo xamante ne bii jël naa. Madiaw président Sow Taekwondo club ak Ousmane Sonko kon xel dal na fan la gisee président Sow Taekwondo gars yi yéen ñi taxaw da ngeen écarté base bi ñu ko ci programme bi yéen ñi taxaw booy arrêté leen Fallou wax nañu ñu arrêté voilà waaw boo yaay ñoo am benn kii bu ndaw bu ñu programmé woon waaye Madiaw nee na nag nañu ko gaawal lool waaye lii rek doy na ci nii waa Pastef dañoo Pastefu waaye waa Pastef dañoo yëg nit waaye Serigne Cheikh Thioro Mbacké dañoo yëg nit ndax it yëg nit moom mënut a passé nii